carrière artistique fépp la méttee parce que du côté rappeur mbalax musique et tout chaque jour y a des hauts et des bas léegi damay laajte Baye Mass nan lay dund ak ñoom est-ce que këral yi ñuy wax ay comme par exemple ci côté musique ndax loolu mës na la dal ay problème ak artistes yi wala laa mës na la dal vu ton âge. ah problème ak artiste non musuma dal Baye Mass waxal rek. musuma dal macha allah donte bu ma daloon sax ñun moom yàlla dimbali nañu ba duñ di bàyyi xel yooyu noonu xaw ma nag ba xam mais bàyyiwuma xel yooyu noonu en tout cas bi ma débuté ba tey fépp fu ma mas a dem tijjil nañ ma samay seeni porte tijjil nañ ma seeni buntu jàppale nañ ma loolu lañ mën a wax. mais Baye Mass est-ce que duñ ko xaar ci film parce que ñu ngi gis Haykil mi ngi ñëw wala soit album ou concert ci lan lañ la mën a xaar. waaw ci film mën na ne concert mën na ne ak leneen mën na ne mais yaakaar nañ ne Baye Mass deful musique kese dafay jàng te yooyu noonu dafay laaj préparation dafay laaj nga sëgg ci donc il faut nga restreindre yenn yi def yenn yi nga téye ko ba sa jàng pare. et son bi yow ci ban label nga nekk. néegu rap musique néegu rap mu ngi nekk Parcelles Dior. léegi foofu ngay présenter sa kii comment dirais sa son yi ay genre public pare nga pour mu partager soit Baye Mass ak fans club Baye Mass ak ci benn but boo xam ne daal ça lui fera plus de kii ba succès la nga gis ci loolu. waaw pour ay fans club moom yàlla def na am nañ ay fans club yoo xam ne donte un peu partout au Sénégal donte sax ay daje yu bari amagu ci ndax def nañ benn daje parc def na 1 an ak léegi mais ci réseau bi la gën a di daw parce que boo xoolee WhatsApp dañu def lii bu nekk région bu nekk ñu bàyyi fa benn fans club yu am doole yu bari ay nit macha allah ñu ñuy jàppale bu baax a baax. mais dañuy dégg ko yenn artistes dañuy toog seen zone ñu ni zone bi man maay ci lii ak laa yow vu que tu n'es pas loin de Samba peuzzi nan ngeen dundee di yow boobu alors que vous n'êtes pas loin si même secteur bi lay nekk vu que moom mi ngi taxaw ay son bi di que moom mooy borom jàmm gën jak saaw tu vois yow loolu qu'est-ce que ça te fait ak distance bi soriwul tamit. soriwuñ comme ni nga ko waxee sama frère la quoi fil naa lu muy def torop macha allah mais man ak moom bokkuñ lu ñuy def parce que moom dafay rap si hip hop la nekk man damay woy donc bokkuñ ay donte même voix la ñuy utiliser bokkuñ musique bi ñuy def maa ngi koy ñaanal ci li mu nekk mu am ci avancement te xam naa mu ngi may ñaanal ci li ma nekk mu am ci avancement. mais affaire de rap la ak musique mais est-ce que Baye Mass xaaruñu ko ci pour mu def en même temps rap parce que dañuy wax ñu ni artiste day polyvalent maanaam côté bu ñu la woo rek nga mëne foofu. Samba peuzzi yaa ngi doon wax rap la ak musique donc loolu bokkul mais est-ce que Baye Mass xaaruñu ko tamit ci rap en même temps parce que dañuy wax ni instant bi artiste li ko gën a mën a lancer mooy mu polyvalent maanaam mu mën a fépp comme ni ko Bril Fifer di wax mën a rap mën waay loolu la nga ci wax. waaw yaakaar naa Bril Samba ñoom lu ñuy def jamono ji ñoom la man duggaguma ci musique boobu noonu comme nag ñëwaguma si ñoom foofu noonu bés bu ñu fa ñëwee dinañ xam incha allah. te doo ñu ñamal tuuti comme par exemple ce sera musicien à 100% wala rap. Mass day def lépp te Mass day def lépp confirmation bi yaakaar naa ni ñu ngi koy commencé am parce que ci biir cover yi dafay doon zouk yi doon acoustique yi doon beneen musique yi doon afro loolu rek dafay wane ne Mass dafay def lépp incha allah xam naa ne fépp fu ñu dugg dinañ fa def lu ñu mën te dinañ xam ne ñoo fa mën.